asalaamaaleykum mbokki auditeurs yi sur Ndindy 24 man El Hadji Mor Mboup maa di soit fii di waxtaan ak yéen fii ci Ndindy gëj ngeen fi nag waaye yitte jamono yi rek a tax waaye na man nañ leen ñu leen di siyaare bu baax nag di jiital ci siyaar bi nag sëriñ Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Xaadim Rasul di ko siyaare bu baax ci ñaan yàlla may ko fa dugg may ko wér lee ba lii mu sëmbal sëñ maam Xaadim Rasul mu àggale ko ci daraja yi Xaadim Rasul di siyaare nag sëriñ boobu Mariana mi fi nekk sëñ Fallu Mbakke bokk bàyyim sëñ Abdou Fatah Mbakke mu baax mi di ko siyaare bu baax ak waa kër sëñ Fallu yëpp fàttewuñ kenn ci ñaan sëñ Mamoor Mbakke mu sëñ Fallu yàlla yokk leeram àggale yéenam ci liggéey bu rëy bu rafet bi mu doon liggéey ci yoonu sëñ Bamba wi ba sëñ Moustapha mi ko fi nekkal te mat ko lool yàlla may ko kattan ba mu àggale lépp lu sëñ Mamoor tàmbali woon ak i rakam di siyaare sëñ Abdou Lahad ak sëriñ Jili fàttewumu ci kenn ak sëñ Abdou Karim ñoom ñëpp maa ngi leen ñu si di siyaare di nuyu njaboot gu jigéen gi ak njaboot gu góor gi du nuyu maam Ami Mbakke mii bu sëñ Abdou Fatah mii ñu dénk sëñ Moussa bu baax a baax namoon nañ leen lool nag ci Ndindy 24 ci site bu rëy bii ci émission bu mag bii ci dëkk bu rëy bii di Ndindy ma waral naa ko ànd ak Papa Lo le grand historien de l'alternance waaye nag dafa ne ci yeneen jamono ci yeneen yitte waaye émission bi ñëw dina ñëw incha allah di siyaare Cheikh sëñ Bamba yi di siyaare sëti sëriñ Tuubaa yi ne ci dëkk bi fàttewuma kenn di ñaan yàlla may leen fan lu gudd may leen wér may leen wérle benn àggale seen yéene ci yoonu sëñ Bamba kontaan naa ci yéen lool nag di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm ci siyaare waaju baax ñu ma jóge léegi ci moom ñu koy wax sëñ Mudu Mamoun Ñang dëkk fi ci Ndindy di siyaare soxnaam su baax si soxna Maam Anta Kan fa laa jóge ci moom léegi mu baax lool di kenn ci dëkk bi bokk ci sëñ Bamba yi di ci bay waaram di nit ku baax ku yiw gu am maanaam di ko ñaan yàlla may ko fan gudd may ko wér di ko sopp ajoor soxna moomu kebe nag la di càmmiñam di nit ku baax bëgg lu baax mboolem ñi def teraanga ci dëkk bi ci moom lañ yor ay muy sëñ Mudu Maam di saar doomu ndeyam ñoo ma fa fekkee léegi muy sëñ Abdou Lahad di saar ñëpp fàtte ma ko benn yoon di leen wax ni réew mi jàmm rek a ci sax ndax maam borom Tuubaa ko ñaan Cheikh Abdou Lahad jàmbar islam ja nee na ba muy ñaan kenn newul ci ginnaawam naan ami ba muy wax yàllal bahri yaa ahlal bahri ijoorul bahri sax xaya booba kenn newul ci ginnaawam waaye ragal naa lam doon ñaan lépp am na tey kon yal na yàlla fayal maam Xaadimu Rasuul dëkk bii du nee di Tuubaa nag dañuy ñaan rek li fi doomi sëñ Bamba yi semboon ba dem seen doom yi wuutu leen ba seen doom yi dem sët yi wuutu leen yal na ko àgg rek jàmm di ñaan sëñ Muntaxa Mbakke yàlla dëbb ko kattan may ko wér ak wérle ba li mu sëm àggale ko di jaare nag sëñ Mamadou Lo Ngaabu dama noppi di ko wax borom Safinatul Amaan sonna mbenn sëñ Bamba Xaadimu Rasuul sëñ Ibra Lo mbokk ndem sëñ Masamba Mbakke mi daa mas téere sëñ Bamba yi kooku mooy sëñ Mamadou Lo Ngaabu le travailleur infatigable tout le temps di saare waa kër mi yëpp soxna May soxna Astu soxna Ami saare yi fàttuma ci àdd di saare maam Ami Lo doomu dem ci kër gi di baax am jom lool ak soxna Jaxate ak waa këram fàttuma kenn dem nag danoo deman ci ñaanu Masamba Kange nag chef de canton la woon mbokk ndey ma ko du Kange Jeey 1924 la ma ko du Kange Jeey jóge Sagata
bàyyi canton bi ak ma Samba Ka ngi mi bokkal ndey ak bàyyi tubaab bi far ko chef de province mu tuxu Kébémer liggéey bi rafet lool ndax 1886 bi la jël daan moo déqalee colonial bi daa jël réew mi jox ko Demba Dior Mbaye Ndende bokk ndey Birama Dior Mbaye Ndende ak ma Samba Dior Mbaye Ndende mi dëgg mi kër gu dëgg kër gu mexe xam ngeen ni xeex bu rëy boobu xaman loolu 500 personnes dee ci Kajoor yëpp tay dee ci la jot ngoñu daal jóob gàddaayee rek ànd ak Demba Dior ak Birama Dior ak Sangaro Dior ak Mesa Mbay Dior dem seet Fassine Babou jox loolu histoire dana ko bind waaye réew mi di te ko ci loxo yi Demba Dior Mbaye Ndende Demba séddale réew mi toog sàq Birama Dior Mbaye Ndende ñëbbu ko cacoo ñu séddale réew mi ma ko du mujj gaajo gi jël Mesa Mbay ngoone géej mi sib digun ko du ma daanu gille dox ko mbawoo jëwriñ Mesa Mbay taw Demba Dior Mbaye Ndende jox ko taawat ak sàq Mamadou Ngoone Fall ñu jox ko colom de ko Masamba Dumbe Fall ba waaye nguur ga yàggul ñeent la doxal ñaar yi da ko feebar ñaar yi yàlla dogal mu génn àdduna ñu jot ak Masamba Ngoone Fall teg fa Masamba Ngoone Fall nag Ngoone Fall la ko jur Ngoone Fall damel sàmm yaay Demba Sukka mooy ndeyam Demba Sukka ak Ngooño la Tiir ñoo bokk demel Mesa Tend Joor ma ci Jabaakunda Masamba Ngoone Fall di doxal borom Baba Sarr kenn ku ne dégg na Kajoor ak Bawol sax di ko wayatoon naa Masamba Ngoone Fall bu ñu doon Baba Sarr Masamba Kaye nag taaloo njaw ma ko du biram tañ borom njaw ma ko du biram tañ mbokku ndeyam kuli ak soxna Jéey man joxe Masamba Ngoone Fall ma ko du biram tañ nag ngoy la nekkal chef de quartier la woon dafa def lu baax dafa wax lu baax te réew ma ca yoon di àtte yoon kenn mënu ko jënd ne ci lu baax rek di dimbali waa réew ma di leen jàppale ñëpp bëgg ko moom njaw ma ko du biram tañ moom lañ duppee ma ko du biram tañ mais bokkul rek bàyyi njaw ma ko du biram tañ ak soxna Jéey ak jëli maxa lañ joxal Massar Ndoumbe moom te saa xel professeur bu Selba dem ñooñu barkeel Masamba Kaye seen bàyyi waaye njaw yi nit ku baax di seex boo xam ñëpp ko bëgg jubóog sëriñ si jubóog baa doole yi jubóog buur yi jubóog ki bokkam kër Demba Coor yëpp kenn sikku ko ndax baax gu mu baax ne ci réew ma waaye bi mu demee nag yàlla dogal Musaa yi bàyyi fi kim duppee bàyyi Masamba Kaye ñu ko wax Pape Sall ñu gën ko xam ci Pape Sall ak kuli waaye xam nga ni ku dëkk kër Demba Coor bu yoree buntu kër rek fa soxla ku ci màgg sax boo dana ñàkk jom doo gudd fan si Demba Dior Mbaye Ndende seen maam la nuru ak Birama Dior Mbaye Ndende Pape màgg nag jël buntu kër te la ñàkk bàyyi lool te la ñàkk ndey lool Ami Jóob ak Seyna bu Jóob ma sekk jëli Lat Joor dama koy ni ko Pape borom Mbàkke doo neex a dëkkal de li nga am ca Lat Joor am ko ci kër Sakar Fatma am ko ci kër Demba Dior Mbaye Ndende kooku bokkul yàlla gën a doon buur waaye nag mu di taalibe bu mag nag baax lool social buñ koy tudd Pape Sall lay wax ak soxna Fatou Diop soxnaam su baax sa nga xam ne tubaab nee na chaque grand homme yaa une grande dame njëriñ soxnaam su baax sa xam ne ñaan gi demen saga dëbal Demba Njaay lépp ma ko yor organisé ko teg ko ci place duy sata lay ku war a jàpp-jàpp ku war a julli dalal nit ñi dalal gan ñi
financé xaalisam boole ko ak yëg ak safo ak faale madame Sall loolu def madame Pape Sall loolu def keroog bis ba lépp loo xëy ne téeméeri jigéen war naa toog di ko organisé moo ko toog organisé toog ya teral ñu doon jàngal Alxuraan teral géwél ya teral géer ñi teral mag ña fa nekkan loolu la madame Sall def jigéen di baax jom maanaam nga xay ni sëriñ Dakar roy maamam la commencé Sandaga rue Armand Engrand rue 5 rue 22 Tilène Baye Laye Sada Kassé Fit Miij ba bëgg nem Ngor ak Wakaam ak Cambérène tooli maamam Samba Linguère at mu juddoo ku ñaaw juddu wucce ko de kooku mooy madame Sall soxna Fatou ñu ngi koy nuyu de passage di ñaan yàlla may ko fan gudd may ko wér ba liggéey bi mu liggéey ci kër Demba Soro moom ci la kaw jot di jaare nag biram tañ mu jigéen di taw Papa Sall mu duppee ko maamam di ko yar ma nga Paris ñu ngi koy sal de passage nekkul Paris rek ci métro diggante 10e ak 15e ak gare de Lyon di jaabante naa kër Demba Soro laa dëkk déedéet mën ngaa boole fukki tubee mbugg service kon ñu ngi koy sal de passage bu baax a baax di nuyu Aliou Sall di doom ci Sangoone Soxna Diop Soxna Diop ma sekk yéen di lat yoo Sangoone Soxna Diop Masamba Ka ngay baayam bokku ndee ma koddu ka nga Masamba Ka ngay ñooñu dem waar jor mbay ñëdee seen baay moom lan dama loxo bi ci paas xota ko bi yoolu ko ngeen birum ko mbëggoo jot Sangoone ngoon a jaamu cangaan taay bari ya kooku nag mooy Aliou Sall am jam lool mbaaj li ñu waaye Cheikh Koumba Daara ak Abdoulaye Koumba Daara Lat Joor mu Aliou moom noonu la juddoo bi jàng jotee daa jàng bi tekki jotee mu tekki dem Paris jàng ñëw ki diplôme ñu fal ko goñal waayam la jëm bëgg sëñ Ousmane loolu nag bëgg ay doomi baayam Mese Mbay Ngoone Géej bi ñu tuddee Mese Mbay Ngoone Géej nday ma ma ko jur Ahmed Diop gàngal lu ko yéen ak Adama Sall bëgg doomi baayam lool fonk doomi baayam lool di wax ci ñoom lu rafet bu dem yóbbu leen lu muy nas day woo ñu bokkal bàyyi ba ñëw Aliou Sall noonu la mel bokk ndey Marème min de ngeen Cheikh Abdoulaye mu ngay defaat mi borom naas moom ci ñaari doom Serigne Saliou ak Soxna Fati kooku mooy madame Mbaye di ingénieur ma nga ci ICS baax loolu moom it ñëwul waaye loo ko war seg bokk da koy def ku bëgg mbokkale ku bëgg lu baax la te kenn du bu doon góor Pape jóge Paris ñëw xam ni maamam Masamba Ka mi ko yar ak biram tañ xañ na bi mi man dara ba bi muy tekk fekk ci leen saay waaye nag mu ne nag kaay ñàkk leen fi fekk du te teraanga ji ma yàlla jox daa leen sédd woote social woote màggal di leen ñaanal ñu jàngal Alxuraan di wàcce ay kaamir di leen ñaanal yàlla yërëm leen loolu la Pape def moo ko jëkk a woote ba ñëpp fekk si ko premier ci bis ba Sagata gépp lay woo mboolem 14 village yi wër Sagata ak dëkk ba kenn togga ñëpp kër Pape Sall lay ay waaye kooku da def ko lu baax la rek te am na ñu ko fi ji doon ci defuñu ko waaye muy invitation bu baax bu Pape Sall jël na nga sonn ci ñaan gi lool ku ko war a yëg dana jël téléphone bu wala wax la ko yëgal la ko dërëm du ko fekk te wax noonu nit ki ñeete yomal xam ba dama tey ji yéen ñu ngeen gën a bëgg ñu ne dellu daaru dunya rek ba mën a la gis suñu borom kon bu fi nit bàyyi ko nga di ko fàttaliku di ñaan yàlla yërëm ko di ko wàcceel alxuraan ma ngi mel ni sa doom ne France ba Allemagne ba États-Unis d'Amérique nga ne Sénégal di julli jot ba taw maa nga jot ñu ne yow ka sax duñu wool ca poste ba jëlee sa doom ji moo la yóbbee téeméer junni ne mi neex a ci yow noonu la ñaan di jàll ci sa yomal xiyam kon Pape Sall gàcce ngalam bis bu dee boobu nga woote Kajoor rek bal wuy si la boo doon fi sa jaar doo daw ndax da nga koo doon ma ko birum te lañ wooye sa baay lañ wooye sa baay Masamba Ka ngay ko jur bu naa ma joor mbay ndende kooku dem waar joor mbay ndende birum kumba koo joor sa ngoone njaay gantaay bari waaye la joor ngoone latti biir ma ngoone latti ngoone mais sa cenn joor borom da dañ ñambaas loolu fal dig niti man bi ci lambay pa borom ndàkk doo nekk dëkkal de am sall galo dëkk galu jaajin
woo nga waa Cilmaxa woo nga waa Kajoor woo nga waa Ndakaaru woo nga waa Kébémer askan wi nga bokk dañ ne mag waa kenn du la ci kër gala dëgg na gala jaasi ma njaay dugg mi dëgguy taxit yërëm dee la buur la waaye ma sàmbay mbay mbiyaar buur la yow noonu nga mën a mel nga sukaa bi nguur a jiyee sama am fukki jaban fukki juróomi jaban fukki goro comme jël sa doom bu sa rakk kay mu boo leen jël yow noonu nga mën a mel pap ndokk bi nga dul may dul waaye boo doon may nangu leen ñu bari doon ñàkk sagub lislaam nga sagub Kébémer nga sagub Cilmaxa nga sagub sakatal si nga bokk ak na bépp ngi lay ñaan yàlla yokk sa fan te mel wér lii nga def di ñaan sa ñaari maam yi la woon ginnaaw yàlla yërëm leen dimbali miskin yi ak jirim yi ak baay yi tekki am jam di faj soxla yi dañ lay bàyyi jàlla nga di jëm sa Bamba jëlal naa lépp doomi ngay defaat borom ñaax dafa yéen rek mooy sëñ Ousmane Mbacké nga xaay ni soxna Maga Sall ko jur soxna Maga Sall soxna na koy wëli jëriñ ma sa may démbaal jor may dende soxna Maga Sall sa bàjjan mbokk ndeyam ay dara mu cel maa dem ak Alioune ma ko duggee ngeen seen baay bu naa ma jor may dende démbaal jor may dende nga xam loolu lépp sëñ Ousmane yendu fa mat la mu doon ndax moom dëkk mu yendu mat fa gan fu mu yendu ku mu dajul ku du sëñ Bamba moo la gën di nit ku baax mbokk ndeyam soxna Daba ak seen dan mu baax mi faj soxla yi yendu tee yendu sax si ñaan nga nag dajale sagata gépp sëñ ba Sarr imam Mbaak ñëpp dajaloo jël kursi nas ko jëbal ko sëñ Ousmane Mbacké moo waxtaan mu rafet te sëñ Ousmane noonu la mel nee naa ko Tuubaa ngeen bokk xëyee ku le fa gën fanaanu fa la tax ñu jël màggal gi teg ko sa loxo organisation bi Tuubaa gi ñu ne li sëñ Bamba di doon jàng ci jaamu yàlla liggéey ak fa soxla képp la sëñ Ousmane def kon ñu ñaan léegi ma ko du ka nga jéy ni woon yéen waa kër Demba Coro daa leen sàkkal place boo xam ne ci yoonu sëñ Bamba kenn ko tilti kër sëñ Ousmane kër ngeen defaat ba borom naas ñu may sëñ Bamba ji rek kon la ma waxoon dëgg la kon Pape Sall mu ngi ñaan te barke Xaadimu Rasuul yàlla may la fanu gudd may la wér le ba gaagal sa yéene da ngaa màgg tekki fàtte woo say bokk fàtte woo sa kër ndey fàtte woo sa kër baay ñu ngi lay siyaare bu baax te di la ñaan gii nga ñaan yàlla na nga ko yàgg taxaw dal ja Xaadimu Rasuul képp def Kébémer keroog kenn teewut amul ma xuróoje loolu même di fa la teewoon Massamba Ngoone Fall bi Massamba Ngoone Fall bu Amanta Diop jur ko teewul bu Amanta Diop bu ñu tuddee di jaayam teewul askan Kébémer yëpp ñëpp teew loolu nag li tubaab naa le temps passe mais le souvenir reste jëf de yooyu waaye nekk li fi jóg nee naa leen ñu bon ñi duñ bëgg ñu baax ñi waaye ñu baax ñi duñ bëgg ñu bon ñi kon bay booy ñu baax ñu bëggante kontaan ci Pape Sall lool danañ waaj rek émission boo xëy ni spécialement Pape lay doon ak sagata ak ñaan gi di gërëm saa Ngoone Soxna Diop ancien secrétaire général de la Sonatel ancien directeur à l'usine de Taïba à l'époque moom it taxawaay mi ko lool di gërëm Ibrahima Sall ak doomu Maas directeur de banque ci teewu ko keroog di gërëm Mara Mbaykat di gërëm mboolem ku fa ne sant Sall banque sant Diop ak yëgul sagata di ñaan yàlla àggal seen yéene di ñaan Pape sago Kajoor la sago Bawol la sago ne ko Sénégal ñaan ñëpp am ci moom espoir goñe la waaye am nañu ñu koy ñaanal bu baax di ñaan nag yàlla def ci réew mi jàmm ci ñaanal Sëñ Saliou Ndiaye xewar surtout ma Lamine Ndiaye ba nga xam ne ba sëñ Bamba naan ina la si ne ila sar sara xas-xasadoo sajil faala xool daal nam sara maam ki njiitu ko gànnaar muy nit ku baax muy nit ku yiw lii mu def jël invitation bu baax pour soppee soxna Momy Kébé installé ko plus de 400 personnes bokk ci ba léegi dina ko groupe bi ndax mbooloo mu bari ñu ko bëgg bari na de waaye ci moom da ko yàlla jaarale kooku mooy Sëñ Saliou Ndiaye xewal le grand PDG kooku mooy directeur général am na ñu ko bëgg di ko waaj ñenn ñi ñëwee wunu ñenn ñi arrière ni sarl bi bañ waaye moom mu jëw jël ci titoo sa boppam tijji ko investir ci xaalisam woo ci jeunesse yi ak ñëpp ak jigéen ñi ak ndaw ñi ak góor ñi wala bokk ci groupe boo xam ñu lu baax rek lañ bëgg liggéeyal Sëriñ Bamba
képp ko fi am problème ñu taxaw ci képp koo xay ni yàlla dogal na bis àdduna moom bisu jàmm fi nekk ak ay boo safaan ñëwee ñu ñëwal la bu bëttee ñëwee ñu ñëwal la loolu la Saliou Ndiaye def ni nit ku baax ku regg dee mu tey soo ko dikk ndax ñi reggoon doon ñu xëy ba mukk waaye ñi xëyoon doon ñu regg ba yemal xëy am di nit ku baax démb la moom may terrain di terrain boo xam sama taxaw ni million tal mi tal sax la ko booy sa xaaj bu bari loolu des na ko jébaale adduna nag dafa bindoon noo xam ne nit ku bu dee wax lu baax ñi bon ñi defe dañ leen di jébaale déet léebuwul kenn gërëmbaasuwul kenn xasulu kenn daal def lu baax ñu du ko wax wolof Njaay nee lu dafa wax waaye looy du njàmbat Saliou Ndiaye xewar na ko ñëpp ñaanal yàlla nga lay yéenam coono suñu Bamba wi ñëpp a kontaan ci moom groupe bii mu tëji waa Kaolack waa Ndar waa Tamba waa Ziguinchor waa Dakar waa Thiès waa ñëpp ci bokk ndey bokk baay ay émission yu bari am ci biir émission yu bari ak débat yu bari am ci biir ab docteur na ci di constaté nit ñi di leen wax leen di jariñ ak leen du jariñ loolu avancement la waaye loolu lépp li ko waral nag dooñu mbaala bi tasara bi wax naa ni leen bu mu lettre jóge woon Allemagne ba France ba Grande-Bretagne mbaa Chicago ñu bind ci la fille de El Hadji Babacar Kébé la femme la plus généreuse de Touba de Dakar bu ñëwee Sénégal kenn ko tepp ku dul Adjaratou Momy Kébé kooku mooy borom social kooku mooy borom traga kooku bëgg Serigne Touba lépp lu El Hadji Babacar Kébé bàyyam ñeene woon ci yoonu murit moomee nga cay bay waaram lépp loo xam ne Adjaratou Maram Dieng Sala yéene woon na ko ci yoonu diggante Tijaan ak murit ak Xaadir ak Laayeen Adjaratou Momy Kébé nga cay di bay waaram loolu moo waral moom lii dafa ñëw ko ngir xaalis dafa ñëw ko ngir am Saliou da ko def ngir kuy la gaay ku bëggati sëñ Bamba ñi bëgg la lu dafa waxul waaye di njàmbat day murit sadeex bëgg sëñ Tuubaa di def lu baax ci askan wi di nit ku yiw moo tax ñu tudd ko groupe boobu groupe sopp soxla Momy Kébé am na d'ailleurs sax yàlla di calendrier yoo xam ne defar nañ ko ma ngi siège social ba di gërëm ñëpp di sant ñëpp di jaare nag sëñ Fallou Sarr Diazaka fàttewuma kenn Assou Diallo fàttewuma ko Ndeye Rama Diop fàttewuma ko Emma la Gelwaar fàttewuma ko soxna Fatin xarak mu njaan bi fàttewuma kenn di nuyu nag Babacar Fall ci Angleterre di nuyu waa diaspora bépp di leen encouragé di ñaan yàlla gën a seen yéene ci yoonu sëñ Bamba yi kontaan ci ñoom loolu groupe bi nag da A7 ba mu ca tàkk maa ngi nuyu ñëpp fàttewuma ci kenn nu bokk ndey bokk baay doon benn di wéy ci digal cey bàyyi tere lu baax rek lañu bëgg ndax tubaab ñooñu li ñoo fait la force mbooloo mooy doole dana war a bokk ndey bokk baay doon benn di bëggante di soppante di yëg di fabandoo di yëkkatandoo di dóorandoo loolu la Serigne Touba Mbacké bëgg borom dëkk bi loolu la bëgg kon sunu xol set na sunu xel dal na nit ñi di nag di sant nag Serigne Fallou Ndiaye le grand DG bu Touba Ndindi 24 di xale bu yaru bu baax bu bëgg Serigne Touba sëñ Fallou lay waaje moom lay waajee ci am na ngërëmal sëñ Mamoune Mbacké sëñ Fallou ma caañeen ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fa nu gudd système bi dem ba ni sooro bi mel ci sooro yi sit bi mel ko ci sooro yi xale bu yaru bu xam ni mu doon bu mën liggéeyam bu respecté liggéeyam ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fa nu gudd te may ko wér te may ci wér leen di siyaare nag Alaaji Ablaye Takké di borom kër ci soxna Momy Kébé ndax doole saxaaraay waaye doole jigéen góor kon ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare nag Serigne Djili Mbacké ak sëñ Baara Mbacké mu Serigne Djili sëñ Baara Mbacké mu Serigne Djili ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fan gudd ma ngeen di kër ak kër sëñ Mamour jàkkaarloo baayam damaa masa woo maag Alaaji Masala Caam wax nu ni kaay ma ñaanal leen fu ngeen dem saf ñëpp neex ñëpp waxa naa ko tey alors des fois lañuy wooye yaayam mu dëkkër ca Ndeela maa ngi ne borom bëggee la ma saas mu tero fay saas ba
teñ ca yaa dek kenn ci njëriñ jàmm ca jëlaax keroog bi la joor dajeeg maa joor den ko ci daan kër baayam yëg kër maam jeex biram joor la ba nga daan daa ba ñaaw maa joor la ba nga daan daa ba ak maa joor den ko ba jëngoo la tukaa bi ngoon jéey maamam kon sëñ Baara bu du woon ak sëñ Bamba Geet comme fi dal takku san doo jul timis di ko baax Baara sëriñ Jili am maanaa lool riir lool nekku ci dara loo xam ni bu sëñ Fallu ñëwoon ba sëñ Jili ba am ñëwoon mu tekki tànkam lislaam lay dundal da yoonu murit bëgg lu baax du nit ku yiw du tëju du nëbbu du làqu du gaan ci lu mu la wax def ko kooku mooy sëñ Baara mu sëriñ Jili mu sëñ Fallu mu Xaadimu am maanaa lool boo demee Cameroun xam nañ ko mbokk ndeyam sëñ Laat boo demee Italie benn saa xam nañ ko Napoli xam nañ ko waa Mina waa Pascara waa Jon waa Brescia waa Catania waa Cortellella xam nañ ko mooy Baara na ko ñëpp ñaan yàlla may ko far gudd maa moom ko ne bu doon bëggee la ma sax ma coro fay sax ba te jeex rek te jeex Baara sëriñ Jili boo leen bàkk doon nekk sëriñ Jili sëñ Fallu Xaadimu Rasuul juróom-ñetti téeméer sama mi bëcc la kon jàpp bu di baal bu dem ku nee na am bu nee na am dara dootu yëngu kooku mooy Baara kooku mooy Baara na ko ñëpp ñaan yàlla àggale yéerim coonu sëñ Bamba yi nii ko ci dara nag loo xay ni bu sëñ Bamba doon ñëw moo wax ba mu làqu sëriñ si gën a dëggal ci moom ba sëñ Baara moom ci la bokk ñu ngi koy caaro baax de passage di ko jàll tur émission bi nag ma ngi bëgg a jeex waaye maa ngi saare Alaaji Mamor Kebe di saare sëñ Cheikhoum sëñ Saliou ak waa kër sëñ Saliou yëpp ak sëñ Jirim sëñ Saliou soxna Xari ak soxnaam ak soxna Waalo ñu ngi leen saare ñoom ñëpp ci saare nag waa kër sëñ Saliou sëñ Abdoulaat di saare Cheikh Abdoulaat mi ko fi nekkal soxna Maam Fatou lañu waaye Maam Fatou sëñ Saliou Xaadimu Rasuul sëñ Saliou sëñ Abdoulaat Cheikh Abdoulaat Xaadimu Rasuul kooku bàyyi moom a dimbali maa ngi koy saare baax de passage muy sëñ Abdoulaat di ñaan yàlla liggéey bu dee bii ko sëñ Sall bàyyee yàlla ko yóbbu fu kaw njottam xale bu baax la bu am espoir bu am njëriñ ne ko ci dara loo xam ne mu bàyyi mu teg ko kay waaye noonu la mën a mel lu mbàkk seen imposition amul lu jaay ji mu yónni jaay mu du ko yónni kooku mooy laat kooku mooy borom mbuur mooy borom njurul di waa ju baax ju am maanaa ci risque lool maa ngi koy siyaare bu baax de passage lépp lu baaxam doon def benn def la ko fukk maa ngi koy siyaare bu baax di siyaare sëñ Fallu Mbakke mu sëriñ Cheikh Baara mu sëriñ Cheikh ma ci lay moom it moom ma dagaloon ba ma siyaare ji Rasulullah di ñaan muy sut bàyyi mbokk fal cet sa barkem di nuyu kenn mbàkkim sëñ Baara ak Aziz ayort nday ndaw du waa kër sëñ Cheikh Baara yëpp maa ngi leen di nuyu moo tax ma naa la béykat ma saa si sama tur yal na yàlla yokk leen Baara Aminata ak Moustapha Aminata ami tamit daa bit jaw am ta xëri maam ak yaaba xëri maam mbay mi mbàkkim këru sandi ñu koy siyaare bu baax di siyaare nag sëñ Mame Balla Mbacké le président directeur général automobile de Xelcom Diaga siège à Dakar maa ngi koy siyaare képp ku bëgg marque oto japonais mbaa français mbaa anglais mbaa Allemagne seetal Mame Balla Mbacké kor mam ndaak moom la ndikk mam ndaak ak soxna su mu sëñ Cheikh mu sëñ mu roqe mu baax lool am maanaa lool riis lool bu xel ko mboote Mame Balla yóbbu tollu ceeb waaye daa am ngërëmal doomi sëñ Bamba ko yar di nuyu Abbas secrétaire général am di nuyu ñu ànd ñëpp war a ñaanal Mame Balla yàlla may ko fan ba àggale yéen fi yoonu sëñ Bamba ñëpp a kontaan ci moom Mame Balla Mbacké ku ñaanal fan gudd ak wér le ngay defaat ma borom naas bëgg a gél ba ne loo wax def ko dal ko tuut ko lu ma def ko wax ko yàlla ko waaye lu ma wax ndax naa ko kon Mame Balla Mbacké ñu ngi lay ñaanal su maaga jotee yaa gën ci bu ko Tabaski jotee yaa gën ci man bu koor jotee yaa gën ci man lu ma la xew Mame Balla gën ci man am ko ñaanal rek yàlla may ko fan agale yéen jumaa ji mu sem di ko liggéey fay cité may ko nit ñi di joxe dund di dimbali miskin yi yàlla ak yéen di gërëm nag Cheikh Abdoulaye di kenn ko xay ni kilifa la ci Touba jëm te kanam Cheikh Abdoulaye Lo ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fan gudd moom it agale yéen ci yoonu sëñ Bamba bi ñëpp ci moom yaakaar alama ci ndaam ak moom ci ndaam yàlla ak daal ak maam ndaam moom laa war a jëkke sax soxna sa géey yaayam yàqul liggéey ba waaye nag bàyyi sëriñ loo bàyyam lu mu bàyyi baax na waaye ñëpp laa tërin kër alama ci ndaam ak moom ci ndaam yàlla ak daal ak maam ndaam ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fan gudd may ko wér agale yéenam ci sëñ Bamba gërëm soxna Waalo Mbacké mu sëñ Sall njurul ak soxna muy ak maam Faati ak moom
ñun ñëpp ñu leen di ñaanal di gërëm mbaalu fàttewuñ kenn da aset ba mu jeex di nuyu nag ajot Oumy Sène sama soxna yàlla may ko fan gudd ak wér-gu-wér ak Adama Mbaye ko ñaanal yàlla gër seen yéen di nuyu sama kër yëpp ku lim juum Papa Lo nag war na fee teew waaye xam naa dafa nekk yéen yitte waaye man dëgg di nuyu Alaaji Moussa Niang ak sëñ Baara Dem waa kër sëñ Saliou Yango ak sëñ Meta Jaxate di ñaanal soxna Waalo Mbàkke sëñ Saliou yàlla may ko fan gudd may ko wér ak wérle di nuyu nag Alaaji Masala Thiam di talib sëñ Mamour Mbàkke si Fallu ak soose mu ak Mbaye Dafa Fall di gërëm ñëpp di jox nag auditeurs yi beneen waxtaan ci jeneen jàmbaar ak keneen ak feneen ci seen production bi ñu jërë ngeen jëf kontaan naa ci yéen